asalaamaaleykum les téléspectateurs di Kam Info amati nañu mbégte kontaan dalati leen seen émission jàmbaar yi tey ñu dalal beneen jàmbaar ñëw fekk si ko fii ci plan Jaxaay tarkal ndaw la mën li muy def mën tarkal macha allah mën liggéeyam ñu fekk fii nag nga xamante ne mooy bërëbu liggéeykaayam ci sàncem ñu ànd doxantu tuuti dugg ci biir daal di xool ki ñuy seet si tey muy Maguette Diop expert ci karo tarkal la mën li muy def jàmbaar yi tey seet si jàmbaar bi nga xamante ne expert la ci karo bi muy def wàllu matière am bi nga xamante ne moom lay liggéey nii ñu seet si ko nag fii ci plan Jaxaay ay sàncem bari na mais tarkal macha allah bu plan Jaxaay moom la ñu taamu ñu ñëw fekk su ko fii na ma ànd ak moom yend ak moom ci liggéey bi Maguette Diop la tudd Maguette ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay jaajëfal di kontaan bu baax ci teewaay bi di leen béggee wax dëgg lii dafa rëy ñu taamu expert ndax xam nañu expert dafa viral macha allah ñu taamu ñëw seet si ma sànce kon dama leen di dalal te lii dafa am solo waaw kaayam bu la seetsee moom mi nga xam ne dañ ko ràññee Kër Massar kooku bu ñëwee pour ñëw xool yow na ngay doxee ak yow ci ban méthode ngay doxee loolu da nga ciy sawar te da ngay am envie pour génne li nga xam ne moom la ouvrier yi dund gen ak yeneen maa ngi lay jaajëfal baax a baax ci teewaay bi. merci beaucoup Maguette tey ñu fekk si la fi nga xam te ne muy plan Jaxaay du benn sànc bi rek nga engagé wu tarkal la ñuy wax macha allah ñu fekk si la fi nga xamante ne fi ngay daane sa doole di liggéey. waaw dañuy sant yàlla bu baax a baax rek ndax ndaw moom bu jaaree fu mu war a jaar rek daanaka ñëpp dañ koy ñemee te chaque jour damay profité di wax éducation doomu aadama lu mu ko jëndee rek jar na ko balaa may gën a sori di nuyu sama wasila ki nga xam ne bu ma jagee ba mel ni ma war a mel rek yàlla ak moom la mooy Sidi Hadj Malick Guèye munuma liñ naan ku war mburu tudd dëkk moom dama koy jaajëfal di ko jox mention spéciale bu njaboot gi baree teraanga gi bari yàlla ak moom la macha allah lii moom dama koy rafetlu vraiment. yaa ngi sant léegi-léegi ki nga xam te ne moo la jàng métier bi tey jii nii nan nga def ba def métier bi nii da nga doon jàng jékki-jékki arrêté wala da nga jékki-jékki rek dugg ci métier bi. waaw moom jàng naa wax dëgg yàlla dama doon jàng franco arabe après bi ma demee ba ci biir xam nga rek situation yi ak moyens yi ngay bëgg di fajal sa bopp amaana munoo lépp ci laa demee commencé di def cordonnier def naa ko presque ay 2 ans xawoon ci tawat maire bi tere ma ko quoi ne ma damay gain si école bi xam nga maam ak sët léegi après nag laa dugg ci commerce dama daan wër maa ngi jaajëfal tamit commerçant yi di wax ni wër dafa metti dama daan wër di jaay daal bi ma demee ba ci biir tamit nag ma ne xaaral lépp loo munti am léegi métier da koy accompagner moo tax ñu choisir métier carrelage bi te di boobu ba léegi tamit ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax macha allah. loolu yëpp nga jaar ci nga nekk di def taabu ba àgg fii tey léegi dañuy daal dugg xool sànce bi ngeen ko xamee talaata bu jot ñu dem seeti benn jàmbaar bi nga xam ci ne ci métier am ci nu mu ci nekkee ni muy góorgóorloo ba daal di ci nekk jàmbaar lu mu def ba agsi fu mu agsi tey ji nii tey nag comme ni ma leen ko waxee rek ci présentation yi ñu ngi dalal Maguette Diop mi nga xamante ne carreleur la doon ma gone gi tuddee ko expert Maguette sànq maa ngi lay laaj ma ne la noo def ba dugg ci métier bi nga ne jaar nga ci lii bi nga nekkee ci commerce bi lan moo tax continuer wu. waaw xam nga commerce bi daanaka jubluwuma woon ndax des fois nga xëy damay wër kolobaan bi ba mu daj waaw dafa metti lu metti la moo tax fu ma gis koo xam ne nii day commerce rek di wër damay am ñeewante ci moom des fois nit ñëw sama sànce fii damay jënd sax te du ma bëgg a jënd ndax dama cee jaar quoi waaw xolu yërmande non si moo tax ma dem choisir carrelage lii lu metti la lu wow kong waaw li yëfi jàmbaar la quoi waaw looloo tax ñu choisir carrelage bi quoi. jamono bi nga koy jàng nga nekk xale nga dugg ci carrelage bi nan nga ci débuté. waaw di nuyu sama tons Aline moom mi ngi Amérique macha allah maa ngi koy jaajëfal moom dañoo toog bis rek mu ne ma yow est-ce que doo dem nga choisir métier quoi ma ne ko waaw daf ma proposé quoi daf ma proposé ma xam ni njëriñ la ma bëggal ndax ñëpp xam nañu métier. daanaka li yor réew mi métier ci la bokk. d'accord rien n'est trop tard mais jamono bi nga koy jàng ñaata nga toll woon. boobu noonu maa ngi ma xool boobu maa ngi am ay 18 ans waaw ay 18 ans waaw boobu maa ngi am ay 18 ans ci laa dem choisir dem man maa demal sama bopp sama patron ki nga xam ne moom laa bëgg mu jàngal métier man maa dem waxtaan ak moom ne ko dama bëgg a suivre métier carrelage ndax boobu gis na ni âge bi nekk naa mag quoi après mu expliqué ma moom ni muy doxee. ne ma nag waaw sànce moom bul fi xalaat xaalis ndax amul xaalis kuy jàng métier ma ne ko noo wax dëgg yàlla man métier laa bëgg quoi bi ma ñëwee. gisoo ni jamono bi nga koy def ci at bi nga toll est-ce que yomboon na ci yow nga jàng pour mu gaaw mokk ci yow. waaw ndax xam nga mbir boo ko bëggee da nga ciy demee ak fullaak fayda ak pas-pas noonu laay wax booy ndax yor naa ci ay booy yu ndaw yoo xam ne nii tey ay numéro 10 lañ léegi nag man bi ma ñëwee xam naa ne carrément sama âge laal naa tuuti âge léegi du ma def lu dul concentré wu
bëgg ko au moins woon samedi au moins woon dimanche concentration la ndax mathématique la mathématique la karo du fen calcul la chaque jour rek yow sa départ boo ko respecté wul rek arrivé bi da ngay waye di quoi waaw moo tax ma choisir ko dem ci tamit ak fulla ak fayda ba mu jur lii tey quoi. moom moomu moo la jàngal wala jot ngaa jaar ci yeneen loxo yan métit lañ la daan teg yan jafe-jafe nga ci doon jànkonteel. waaw man benn patron laa am 8 ans yi ma jàng métier yëpp benn patron musuma dem ci keneen koo xam ne nii bokkut ak sama patron ku ma boole tamit ndigalam la moo naa ma demal nga jàppale ko ay 2 jours mu ñëwaat mais métti moom métti na ba fu métti yam métier moom kenn ni da nga koy jàng te duñ la si teg métti des fois nga wàcc nga souffrir say bëgg-bëgg yow say besoin doo ko mën a faj quoi mais des fois am na sama benn patron Ibrahima Bari su ma waxee rek mu ne ma Max éducation bi nga yor nii ak façon qualité liggéey bi nga yor doo may virgule bis boo concentré woo bis bu ñu la beree rek ku la yee sa kër da lay fay te kenn du la ëpp xaalis te gis naa njëriñ boobu noonu. jamono jooju nga nekk ak yaay wala papa mu metti lan nga daan wàccaale boo ñëwee. waaw jamono yooyu moom wax dëgg samay ndijaay laa nekkaloon moom di ñaanal sama yaay yàlla na ko yàlla xaare àjjana sama ndijaay laa nekkaloon ñoom it teguñ ma benn charge teguñ ma benn fitna du suukar du xorom du dara ñoom daal nee nañ ma naa fukki si sama jàng métier après ma mënal sama bopp quoi te loolu noonu moo indi lii tey waaw moo indi lii tey waaw mais teguñ ma woon benn fitna dañ ma bàyyi woon ak sama teyaay bakkan mais nag daaw ma woon nangu kenn di ma woo di ma ñaax naa ma demal nga liggéey. kon yow daawoo def ni sa morom yi daan def teg baraada kaas ataay ca boppu koñ ba fi daawoo leen ci fekk si. non musuma def loolu. ba nii oo ma grand place oo ma xarit. métier bi rek. focus xarit yi ma ci am. dama bokk ak ñoom pas-pasu métier bi. muy Abdou Aziz Sarr moom képp koo xam ne nii gis na ma rek da koy gis ndax nit booy ànd ak moom ci aar bi yombut ñaari kuy di bokk mbalka mais maag moom dañ koy bokk ndax lan moom du xaalis lay séentu sama digganteeg moom man it séentuwuma loolu cofeel moo lal sama digganteeg moom ba ñuy ànd boo xam ne nii daanaka yéem na ñëpp waaw damay toog sama sànce woo ko moom mu ñëw moom mu nekk sànceem woo ma dem yombul nag waaw yombul mais wax dëgg yàlla moom noonu la ñuy doxee quoi. ba ni nga def ber sa daara dañ la jabal nga ber wala yow yaa jékki-jékki beral sa bopp. côté boobu nga xam ne mën nga. dama ciy sawar nag côté boobu moom ndax bu yàggul dara rek maa ngi ber sama emprunté mooy DG boy yu quoi. kon yaa ngi beraate. waaw ber naa bu yàggul dara sax macha allah mu doon lu viral lu TikTok remercier ñëpp ko remercier mooy carreleur yu mag yi nekk TikTok yëpp ku ci nekk yëkkati na téléphone am fournisseur yu mag yi tamit ku ci nekk yëkkati na téléphone am woo ma ndax acte bi ma def ndax yombut muy Matar Lo mooy DG boy moom muy tudd petit expert vision moom moo ci dolli loolu quoi te wax dëgg yàlla jàngal nañ ko métier fi ñu ko war a jàngalee métier ci éducation ci comportement ci yar ak respect ndax loolu moo ëmb bâtiment waaw bi ñu ko jàngalee métier ba mu xam ni carrément kat kii mat na ndax nit da nga koy téye rek di ko exploiter da nga koy téye ba mu leer ni kii nii li ko manqué le tuuti la nga libéré ko pare nga accompagner waat ko li mu manqué le nga koy mottali mais man maa ngi bere moom. Olof Njaay nee na li nga jàng rek ngay tari yow sa sëriñ ba mu la jàngalee ci nga jaar topp tànk yooyu ba nga xam ne tey nga àgg nga fii nga agsi est-ce que yow ni li la sa sëriñ jàngaloon loolu ngay jàngal sa taalibe yi nga yor. ndax bu ñu wàccee dinañ wàccaale dara wala niñ la defoon noonu nga leen di def. non booy ñoom ñooñu gën a neex métier quoi ñooñu gën a neex métier daanaka àjjuma boo xasee jot samedi daanaka fu ma yaakaar xaalis dama koy dem wéri moo tax ñi nga xam ne dañuy jëflanteeg ñoom ñuy warlanteeg ñoom xaalis nañ fexe ba buñ di tas yaakaaru ouvrier ndax li nekk ci ginnaawam day bari ndax da ngay yor ay xale yoo xam ne ni kenn mënul boppam te métier bi dafa nekk lu metti du da ngay jàngal nit métier rek ne tey ma cons ko wala na ma jànge woon métier laa koy jàngalee métier danga koy bàyyi xel bi mooy lan bu samedi jotee rek mënoo faj besoin yëpp nga def maximum loo xam ne ni dina ci mën a ndekki samedi jënd ci ay quelques bagages am ak yooyu noonu quoi mais moom wax dëgg yàlla ni ma jàngee métier moom ñaanu ma yàlla booy jàngee ko métier waaw dama leen di mosal ku ci téléphone am yàqu man maa lay jëndal téléphone ku ci feebar tamit man maa lay faj waaw mais tamit damay jub di jubal nii laa bëgg nga doxe noonu ñu ànd ci noonu boo melut na ma bëgg nga mel ko moom danga may wool say waajur ma wax la na nga nekkee sa waajur bu dee mun nañ la orienté ba ni ma bëgg nga mel ko ñu ànd bu dee mënoo ko moom da ngay xooli keneen. xale yi nga yor ku ci gën a tuuti ñaata at la am. ki ma ci yor ki ci gën a tuuti 15 ans. 15 ans est-ce que gisoo woon ne xale yi dem jàng école gënul ka ñuy def métier bi. teel a ci ñoom teel a bëgg xaalis teel a dem ci liggéey bi. non ndax boo xoolee instant bi métier yi ngay gis yëpp xale yi ñoo ko yor
métier yu viral yi ngay gis ci bâtiment yi ñëpp ay xale lañ. mais àdduna ba mu daan baax xale da daan jàngi école. waa léegi boo xoolee da ngay xool man damay dugg samay commentaire borom diplôme yi dañ ciy fees dell di sàkku pour ma defal leen stage kon ça veut dire que ñoom li ñu nekk niñ bëggee mu fay leen à 100% fay leen ko ndax borom diplôme yi la nga fiy gis ñooy nekk ci mbedd yi da ngay am ñeewante si ñoom ñooy jël këyit yi di la jox naan la yóbbaale lii yeneen ak yeneen kon amuñ ñoom lu leen gënal kon ça veut dire que léegi kon xale yi ñoom ñu dem profité ji jàng métier boo ko jàngee rek dina mën a defar sa avenir ndax kenn du mën métier di chemin métier bu wér nag laa wax waaw ndax carrelage dafa toll foo xam ne nii karo bi moom moo naan la far force nii nga may tegee boo ko tegee neneen nu dul noonu ku romb ne la du nii waaw ndax boo xoolee karo yi ma fi teg ay 60 120 la ci miir amul benn boo xam ne nii da cee góndale te tubaab bi da ko liggéey lépp maase léegi boo ko liggéeyul ni nga ko war a liggéeyee ku romb day xam ni lii baaxul waaw moo tax métier moom xale quoi. d'accord métier xale ba teg karo booy teg karo da lay wax par force nii nga may tegee dañuy jóg xool ni ngay tegee karo ba tey yéen ngi seet biir émission jàmbaar yi tey ñu ngi seet ci jàmbaar ji nga xamante ne ñëpp ko xam lu gën a gàtt dégg nga expert mu ngi ci TikTok yi mu ngi ci réseaux sociaux yi mu ngi ci lépp li nga xamante ne rek day yokk visibilité liggéeyam ñu dem xooli nu muy tegee karo bi léegi-léegi ñu ñëwaat. tey ñu ngi topp suñu invité du jour nga xamante ne mu ngi tegum karo bi ci lañ nekk ak moom nii. waaw comme ni ma koy waxee rek carrelage dafa nekk départ ak arrivé waaw yow salle de bain bi nu mu toll yow war ngaa xam nombre de carreaux bu ko war a teg nombre de pièces bu ko war a teg lépp day dépendre ci métrage yi nga def léegi boo ñëwee da ngay def sa départ xool plafond bi ndax jub na ndax yow fan nga war a déparé ak fan nga war a arrivé en même temps tamit dafa am coupe yoo xam ne nii dafa war a làqu am coupe yoo xam ne nii moom waaw dafa am coupe yoo xam ne dafa war a làqu kenn warul ubbi porte rek jàkkaarloo coupe yi quoi. mais tey jii nii ci boo ñëwee di xool ni tabax bi taxawee bu amee benn jafe-jafe nooy def ak moom. waaw xam nga comme ni ma ko doon waxee sànq. carrelage dafa nekk mathématique. bu yàggul dara rek maa ngi am ku ma ciy commentaire ci TikTok bi. maçon bu defee erreur. en tant que yow ñu ne la expert nga. yow yaa yor finition. yow boo ñëwee da nga war a corriger loolu noonu. mais nit du def erreur nga fekk si erreur am kon boobaa yàgg moo ma yem. waaw man li ma nangu man mooy. boo fekkee erreur. na la jaral bu dee journée boobu noonu sax aajowul nga teg karo yow nga fexe noo lijjantee problème boobu pas nga ñëw rek ne karo moomu fi indi rek man dinaa teg karo dem sama yoon déedéet ndax boo xoolee non finition la tey chantier bi ma ñëwee premier jour borom kër gi mu may suivre premier jour deuxième jour dama indi samay matériel passe dépensé liggéeyu ma ndax dama ñëw joggi bétonnage bi doyu ma léegi ci laa ko woo téléphone ne ko bétonnage bi doyu ma est-ce que doo waan maçon bi mu dame lépp ñu bétonné waat ko ndax tey xam nga loolu noonu bu ma ko souligné wul woon mën naa carrelé ba pare 2 ans 3 ans mu màbbu ñu ne carreleur bi la man taylu ma ci quoi su ma ñëwee gis erreur rek damay woote wax bala maa def quoi. kon doo yàkkamti sa liggéey bëggaat beneen dërëm amaat beneen sànce ba yàq yëfu jàmbur. non man joobeewu ma noonu dama koy faral di wax sax samay client ma satisfaire bi ma lay satisfaire moo ëpp xaalis bi gis nga borom kër gii nii bi ñuy doog a commencé ku am confiance ci man la mais dama ko delloo confiance comme man xam naa fameem xam naa léppam dama ne ko naa liggéey lu mat weer bu la neexee bul ma jox avance xam nga nit ki da nga koy delloo confiance quoi te tamit ki ngay defal loolu na fekk nga am tamit confiance ci moom ndax nit ñëpp yamuñu dawal naa presque lu mat 2 semaines dafa ma mujjee sax xëpp xaalis bi ndax lan xam na ni man carrément xaalis andiwuma fii waaw man damay yàkkamti job li ma job ba pare pour publier ko nit ñu kontaan ci man loolu laay gën a yàkkamti sax ka xaalis bi quoi ndax damay bëgg di sarmer sama job quoi. dëgg la tey jii nii est-ce que salle de bain comme ni ñu koy waxee nee nañ karo bi ngay def ci ëttu kër bi ngay def ci digg néeg bi waañ bi du benn est-ce que n'importe quel karo la ñuy def ci salle de bain bi. waaw ndax ñu ci bëri da ngay gis des fois ñu liggéey karo boo xam ne ndax xam nga nit ñi faaw ñu xam karo bu ne ak fu mu jëm. des fois nga gis ku jël 60 120 huilé nga jël ko bëgg ko teg ci sol. fi nga xam ne day bëri ndox tey boo xoolee chantier bi fépp foo xam ne nii espace la boo xam ne nii day jël ndox mat laa ko liggéey day nekk 60 120 sax mais mat laa koy def waaw tey yow salle de bain boo ñëwee faïence am na faïence boo xam ne nii moo war a dem ci salle de bain am na faïence boo xam ne nii moo war a dem ci cuisine surtout sax ñaari karo yi ngay lëkkale dafa war a nekk karo yoo xam ne nii dañoo war a mën a ànd waaw nekkul karo waaw ci design ndax design dafa am lu koy indi quoi nekkul karo bu la neex rek ngay jël rek def quoi des fois client bi moom mën na ne lii laa bëgg
après yow si sa xel mu sell nga orienté ko ba mu xam ni carrément li nga ko wax xel nangu na ko te boobaa bu ko defee liggéeyam day rafet quoi. ci client boobu mu imposé la ne la lii laa bëgg est-ce que yow di nga am sañ-sañ changé loo ko fekk lim lay imposé noonu xam nga ne lii baaxul est-ce que di nga am sañ-sañ na ko defuma lii laay def. ci kaw mu nangu wala yow nga bañ. waaw liggéey na neex borom kër. ñun kat liñ ci am mooy nii gënu. nii moo gën ndax dama koy faral di wax sax fournisseurs yi ñu ñuy jaay karo ma ne leen gis ngeen yéen ñu ñuy jaay karo ñun ñoo leen gën a xam karo bi. karo bi ngeen ñuy jaay ñun ñoo leen ko gën a xam gën leen xam bi moom mooy lan des fois ñu jox la espagnol boo xam ne nii da nga koy liggéey mel ni kuy teg indien day am ay yoo xam ne nii ñu ko fabriqué wee baaxul quoi léegi nag client bi bu ne lii laa bëgg nga ne ko lii ak lii moo gën ndax faaw nga mën ko orienté quoi ndax am ñoo xam ne nii xamuñu. waaw gis nga fii nii moom dama ñëw bi ma ñëwee xam naa matériel mooy liggéey quoi dama taal sama niveau laser bi ma defee samay calcul xool plafond bi yëpp fi jug ak fi wàcc génn samay mesure ci laa jëlee sama 16 xam nga pâte de verre bi 15 mooy milieu bi quoi ci laa bàyyee dimension 16 séddale fii séddale suuf pour dimension baguette bi mën a dugg loolu tax ma ñëw am dimension bi mu ànd wër fépp macha allah ñu finir ko jaaroo nag fii boo xoolee commencé nañ ko jointé quoi pour wan leen ni mu war a mel gis nga jointage bi dugg na ci biir quoi yeneen côté yi jointé bi ñu ko fii finitionné nañ ko quoi léegi fii bi ma ñëwee dama posé fii pare cadre bi dafa noyé dugg ci biir quoi léegi fii dafa am jour léegi fii bi mu amee jour dama jël sama baguette ma tegaat fii dagg ko onglet jël pâte de verre bi tas ko pâte de verre bi dama ko tas jël benn par benn moom laa lóor si moo nekk finition bi ma génn ci biir quoi ndax man chaque jour lañ ci finition laay daw quoi waaw fii bi may ñëw fii bii nii mooy première pierre waaw bii moo nekk sama première départ bi ma koy départ dama taal sama niveau ma parce que fii ci marché léegi tey man su ma commencé sama escalier wàcc sama juin fii laa war a arrivé waat mooy juin bii nii quoi fa laa war a arrivé en même temps bi ma ñëwee fii di liggéey gis nga plan bii nii ak plan bii ci kaw même dimension la même juin la juin bi ngay gis fii nii moo daw dem ci kaw daw virgule waaw loolu lépp dafa nekk ci xel quoi ndax xel mooy liggéey waaw des fois dama koy wax booy man leen du lu la neex des fois dañuy topp lu neex karaw waaw biñ ñëwee fii rek ma xam ne décoration bi bu ma ko jëlee fii benn fii laay arrivé ci laay récupéré ñëw taxaw fii woo samay emprunté man damay jàllale ak emprunté yi quoi damay jàllale ak ñoom ci lay taxaw fii ñëpp ñu def nii. est-ce que booy defar dañ leen di laaj suñu idée. waaw bi ma tollee fii dama lay woo ñoom ñëpp ñu taxaw mën na leen fii loolu leen gis ngeen fii bu ñu ko yóbbee fii lay arrivé léegi est-ce que duñ ko yàgg presque ko topp ñu escalier yi bindoo ñoom moom noonu xalaat la ci laa ko commencé def nii léegi bi ma ko defee tamit en même temps bi ma ñëwee dama respecté waa tamit juin yi xam nga tey mënoon naa liggéey ba pare xotti ci biir dugal ko fa moom mais boobaa sama juin day coupé mais dama ko liggéey ci tooy tooy bi ak mesure boo xoolee dama teg onglet yan ko indiwaat onglet léegi damay amaat sama juin moo waral ma am nii nit quoi waaw damay xalaat ba pare bala ma teg quoi léegi nag fii bi ñëwee fii tamit macha allah comme man maa géré sama harmonie dama ci osé man bu may liggéey client bi dama ci osé waaw damay osé ndax lan da nga am yaakaar ci man mooy dama lay proposé ndax bâtiment dafa am koy génne. mooy li ma la laaj sama. ki ngay defar bu la imposé yow dañ ko jox sa proposition wala. waaw yàlla def na nag moom gars yi moom bëgg nañu bëgg koo xam ne nii am na su ñoo xam ne liggéeyul ma leen sax dañ may woo rek. sa xel doy na waaw ma wax leen li ànd ne leen lii ak lii dañuy communiqué rek ñu kontaan ci léegi bi ñëwee fii dama ne ko aluminium fu mu munti doon na ñëw ci design décoration da ngay am lu discret te day rafet waaw ci lañ amee lii nii mu ne sa aluminium bi ñëw boo xoolee qualité bii mu indi dafa ñëw indi bii baguette bi mu ñëw indiwaat ko ñëw marié bii marié sama listel quoi waaw léegi boo xoolee panneau yi nii da ngay yaakaar ni karo la panneau yi da ngay yaakaar ni karo la quoi après juste man ciy nekk di xalaat quoi tamit soxla naa ci xalaatu gars yi quoi gis nga fii nii dama si doon xalaat yii quoi waaw dama si doon xalaat yii
xam ne suñu kol nga koy liggéey après baguette bi day percé da koy accompagné day ak kii bi mu ñëw jàll nii quoi lii maa ngi ciy xalaat mais maa ngi ciy discuter ak borom kër gi daal waaw maa ngi ciy xalaat mbir moom dama ci xalaat ci ba pare doo ko def quoi. ni ngeen ko gisee ci kër gi ni ñu defee tour bi ñu xool daal di visiter xool ni affaire bi demee ni mu tegee karo yi ak nu mu placé pâte de verre yi expert tey jii nii nag li nga wone vraiment expert dëgg ko mën a def ndax boo ko mënul woon ne doo nekk expert yaakaar naa nan nga def ba lii ñëw sa bopp bi nga créer indi si initiative bi ci kër gi. ah waaw loolu dama ciy sawar ndax nit da ngay oser ndax am na foo xam ne nii yow yaa fa mën a yóbbu sa bopp quoi du dañuy jàpp sa loxo ne la da ngay dem fii par force bi nga jàngee sa métier am ci expérience bu mat sëkk dasul lu dul exploiter exploiter bi mooy lan ñi ngay jëflanteel nga mën leen a convaincre ci xel mu sell ba doo ko lor ba tamit doo yéeg tamit ci bëgg-bëggam ndax man souvent dama lay bàyyi yow nga indi sa bëgg-bëgg ba pare man ma traiteel la ne la lii ak lii mais yàlla dumbali na moom ku ma ci traiteel expliquer la rek da ngay d'accord ndax sama domaine la quoi comme ni ma koy faralee di wax client bi yor na xaalisam mën na jënd matériel mën na fay mais mënut bu mënoon day futteeku defal ko boppam macha allah moo tax suñuy création moom dañ lay indi wan la mu méngoog tamit tache bi nekk ci karo bi ndax man damay jël décoration si tache bi nekk ci karo bi boo xoolee dama am si tache sama 60/120 dama ci am tache gold bi ma demee ba toll ci pâte de verre bi dama dem choisir ji pâte de verre boo xam ne nii day génne sama tache gold en même temps génne waale tamit aluminium bi fi nekk moo waral pâte de verre bi nga gis ko nii quoi. d'accord pâte de verre bi ñu gisee ni aluminium bi nga daal di jël design bi boole koog porte salle bi ak buntu kër gi xel moom nan la ñuy coow ba nga ànd ak soudeur métallique bi defar porte bi. waaw menuisier aluminium bi moom it maa ngi koy jaajëfal Rasoul quoi ci ñi lañ xamante rek macha allah di jaajëfal tamit Samba Thiam moom mi nga xam ne bâtiment yu mag yi may gagné yu bëri moom moo ma koy jox moom it menuisier aluminium la quoi du ma fàtte benn yoon. fii bi ñu ñëwee toll ci porte bi borom kër gi def choix am envoyé am ne ma expert yow de lépp lu fay choix bu ma choixwee dama la siy laaj sa xalaat lu la neexuma xam nga loolu dafa neex. léegi ci la ma lëkkaleeg menuisier aluminium bi muy Rasoul ci laa digganteeg moom mu wan ma suwaam ma ne ko léegi faaw nga ñëw marié ma nit ci sama déco ndax tey mënu ma indi déco ba pare nga ñëw indi noir xam nga déco dafa am lu koy yàq déco di nga ko defar ba pare yow sa jëm bopp nga yàqaat ko ci la ñëwee ñu discuter ma ak moom ma ne ko nii ak nii moom it mu nangul ma tamit sama expert ci la ñu trouver solution bi moo tax bi ñu indee porte bi ñu gis lu mucc ayib ñu ñëwaat ci pâte de verre bi ma doon expliquer sànq gis nga fi ma ko logé noonu ñu ngi ciy nekk di discuter sooful borom kër gi soofu ko moom mu ni soofu ma mais dañ ciy toog seggaat ci ndax tamit dama ciy soxla ñi nga xam ne dama ko séq ak ñoom it dama ciy soxla seen xalaat moo tax appliqué gu ma waaw bala maa def damay laaj Abdou Aziz Sarr ñoom Demba ñoom Diawo ñoom Seck ak Tawféex ak ñëpp dama leen di laaj seen xalaat ndax ñoom laa séq ak géew bi quoi te bëgguma tamit loo xam ne day yàq aar bi ñoom ñu ciy gis seen bopp ndax képp koo xam ne day saboté aar bi ñoom dañuy futteeku taxaw wax ndax ñun mbir la boo xam ne ñun ñoo ko war a defar kon duñ nangu kenn ku koy yàq ndax bu jagee suñu njëriñ la ñun ñëpp te ku ci gagné tamit sa poche la jëm. créativité bi nan lay def ba ñëw ci yow da ngay tëdd xalaat ne su ma yeewoo suba nii laay def wala da ngay jékki-jékki mu ñëw. non man moom yàlla dumbalee na ma moom lépp loo xam ne ni décoration la wala lu may def man damay xëy rek def loolu suñ borom moo ma ko jagleel ma ko koy sante waaw ma ko koy sante ndax dessin ñu ci bëri dañuy liggéey ba pare këppati décoration dugal man décoration yi may def yëpp ci tooy bi laa koy def ay 3D yu doy waar yoo xam ne nii ci tooy bi laa koy liggéeyandoo accompagner ko continuer di dem ba ci décoration damay dessiner damay def art damay def 3D li may def ci karo laal bëri na waaw. parce que fii dañoo gis pâte de verre bi nga dugal ko ba pare ci mur bi daal di jëlaat aluminium teg ko ci alentour yi noonu nu mu ñëwee. waaw loolu mooy génne finition bi pâte de verre baguette da koy accompagner day génne finition en même temps tamit daa bokk ci caaju liggéey bi quoi waaw daa bokk ci caaju liggéey quoi. léegi ni nga jëlee beneen côté bi nga jël daggati pâte de verre bi dugal ko foofu sans kii bi waaw foofu noonu pâte de verre bi ni mu bindoo xam nga am na pâte de verre yoo xam ne nii ay carré la ay carré yu ndaw bii nii pâte de verre bi brique la 2 day tëdd non waaw 3 day tëdd
trois tëdd taxaw 3 tëdd 3 taxaw léegi pour nga dugal ko foofu noonu faaw nga tas ko di ko xooli par benn defoon naa ci vidéo di ko xooli su ma daggee sama onglet baguette ba pare léegi par benn yooyu noonu laa jël di ko loger pour ma mën a indi finition bi ñu koy def bëriwul nag comme encadrement yi nii nga ñëw toppaat ko finitionné ko ak temps bi nga ciy def ñu néew ñoo koy def waaw du ma ne man dong maa koy def mais ñu néew ñoo koy def. tey jii nii fi karo toll karo nga xamante ne dafa àgg fi nga xamante ne ni weesu na njortu ñu bari ni ngay liggéeyee du n'importe qui mooy liggéeyee noonu yow da ngay xool sa morom nu muy def nga def ko wala da ngay déglu sa employé yi. waaw man nag maag samay apprenti moom ay xarit lañ tey boo ma fekkee samay biir apprenti buñ la waxul kii mooy patron bi munoo ko xam man tëni laay xëyee tëni laay wàccee ñoom bu ñu yëkkatee def man damay yëkkati def bu ñu xëyee ku ci nekk daal am na programme am waaw su ma demee ba nar a def lenn damay toog ma woo leen ndax ba da am éducation bu ma leen di jàngal du da ngay nekk ci mbir rek ne lépp man la di bañ ku la corriger wala nga bëgg a jël moomu patron di jobbal waaw di fuylu fekk demewul noonu quoi entreprise yu bëri boo demee da ngay fekk njiit yi di liggéey bu ñu la waxul kii mooy njiit bi yow doo comprendre waaw yow doo comprendre moo tax man lu may def lu bëri dama leen di laaj seen xalaat ndax damay bëgg ñoom it bu ñu demee ba tool benn niveau bi seen apprenti tamit ñu dooloo seen xalaat ndax man dong mënu ma dem sans ñoom ñoo ma dooleel waaw ñoom ñoo ma dooleel mel ni Matar ak ñoom Tafa Mbaye accompagné booy lu ma leen sant rek ñoom loolu la ñuy def waaw ñoom ñoo ma nekkal Lac Rose mais comme ça veut dire que man maa ngi fa nekk ndax xam nañ man li ma bëgg ñoom bu ñu waxee ñu ne expert moom benn moo lay wax bu mënta jaar yoon rek dañuy bàyyi kon ça veut dire que man damay focus ci finition. tey jii nii karo fu mu toll nii est-ce que yombal na seen liggéey wala daf ko gën a jafeel ndax léegi nii bu njëkk ba peut-être karo bu benn couleur rek la doon mais léegi dañuy mariner couleur yi est-ce que dañu gën a yombal seen liggéey. waaw yombul nag carrelage moom surtout période bi ñu toll nii yombul ndax dañ lay indil ay karo yoo xam ne nii fooy bu mag lay doon day nekk 80 wala 120 wala karo bi ñëw nekk 2 mètres léegi yow boo sa métier bu wayul. pour nga liggéey ko mooy nekk problème bi du yomb te faaw nga am matériel dama koy profité di ko wax sama mbokk ouvrier yi sama mbokk apprenti yi ñu fexee focus dem uti ji matériel. maanaam karo matériel la koy def. matériel moo koy liggéey man chantier bi ma njëkk a am bañ ma fayee laa dem jënd machine roubi ba nii sama chantier matériel du fi manqué kon man mënuma comprendre yow nga nekk carreleur nga ànd ak client bi ci fournisseur bi mu ne la karo bii laa bëgg. yow sa ñàkk matériel tax nga proposé ko beneen karo loolu d'accorduma ko kon nañ fexe képp koo xam ne nii jeune nga te nga obtenir yow carreleur nga fexeel ba na nga jël sa xaalis dem di jënd matériel nga faaw nga financer sa bopp ndax man dama financer sama bopp dama jël sama moyen ma def ko ci matériel tey boo ñëwee sama buntu kër boo laajtewul sax da nga xam ne lii këru ouvrier la lépp loo xam ne nii matériel la luy liggéey 10e étage du ma ko loué du ma ko abbu maa ko moomal sama bopp muy monte charge muy ay safo muy machine muy lépp sama entreprise amul lenn loo xam ne ni manqué na fa. Expert Caro entreprise la wala. waaw entreprise la waaw ndax man damaa am ménagère. ndax man. mbaar entreprise bi am na ay propre papier. ndax am naa sama NINEA am naa import export am naa registre de commerce. en même temps expert Caro bi dafa nekk ci kayit. maanaam ci kayit ngay liggéeyee ku la soxla tey boo leen liggéeyee ci kayit ngeen di tënku. waaw man képp koo xam ne dama lay liggéeyal dama lay bindal décharge jox nga ma temps ma bind yónnee la sa WhatsApp fu ñu toll ma bind yónnee la boo ma joxee avance boo ma joxee reliquat ma bind yónnee la ndax dafa àgg foofu maa waxoon waxuma dafa bëri ci liggéey comprendre nga. moo tax man ma choisir am sama ménagère du lu ma neex laay wax koo xam ne ni ñëpp dañ lay bàyyi xel ci communication te dëgg la kuy wax mooy juum te man dama koy sàkku chaque jour ci doomu aadama yi saa yu ma waxee juum rek ngir yàlla ak yonent bi nañ jël la baax la ma daan def ñu tegal ma ko ca la ma daan juum ndax ñëppay juum toll nañ foo xam ne ni nag nit ñaa ngi profité boo waxee benn mot français juum sax nga gis nit ñi challenge ko affaire bi dépassé na foofu nañu dem fayet amal suñu yëfu bopp focus suñu bopp quoi dem jaayante fii ko am léegi ñu bàyyi la xel. su ma déggee nañ dem jaayante ji kon yow toogoo xaar état bi comme ni ko jeunes yu bari di defee da ngay demee par tes propres moyens wala état bi la financé. non man yëguma sax ni état bi
moom mu ngi fonctionner si man ndax boo ko bàyyee xel yow doo dem boo nee état bi pourquoi yow nga yor sa job comme ni ma yoree sama liggéey osé ci pourquoi man ma sarme sama job comprendre nga comme ñun liggéey lu ñu état client bi mooy am cofeel si yow ñëw waaw nga nekk sa patron bopp yow fexeel ba yow ki ngay jëflanteel na nga koy convaincre ngay bég ci moom muy bég ci yow loo ci am mu tuut day lew. dëgg la liggéey bi day lew loo ci am yaa ko amal sa bopp merci beaucoup expert amoon nañ mbégte kontaante dalal la ci émission jàmbaar yi lan ngay tàggatoog sa xarit yi nga xam te ne ñoo ngi lay suivre ci TikTok bi YouTube partout dans le monde ana lan nga leen di wax. waaw di tàggatoog ñoom rek di wax ni expert a ngi noonu borom bu mënta jaaree rek dañuy bàyyi loolu moom kullu kuy ouvrier wala kullu kuy dund TikTok xam nga loolu noonu ci man te loolu noonu dama koo gëm nekkul lu may waxantu quoi. di nuyu képp koo xam ne nii nag sama mbokk tiktokeur nga di ci jiital Abdou Aziz Sarr moom mi nga xam ne sama mag la di ci jiital Demba Seck Tawfeex Karalaz Fofana ñoom ñëpp daal mënuma lim bu ma limee damay juum Jaawo Petit Jaawo ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu sama ménagère Abdou Babacar Ndiaye Khalifa Design moom mi nga xam ne lépp lu may wax rek moom moo koy segg traité ko ne ma waxal ba ci vidéo yi may def TikTok sax moom moo koy traité ne ma waxal ndax nit ki tamit faaw nga am ku lay orienté quoi moom tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax gis naa rôle am si man quoi yëg naa sama bopp moom it mi ngi préparé place bu mag incha allah képp koo xam ne nii rek affiche de la ñor wala logo wala genre loo xam ne nii tey visibilité waaw dañ fay ànd incha allah ndax moom mi ngi préparé lu am solo tamit moom àdduna da koo xam incha allah maa ngi leen ciy woo bu ubbee rek di ngeen ci ñëw teew ñu taxawu ko dooleel ko ndax ndaw boo xam ne day investir ci réewam dafa jar ñu jàppale ko waaw incha allah loolu la waaw. merci beaucoup Maguette expert du carreau wane na boppam fexe na ba samp ndëndam doon jàmbaar ci digg réew mi nee nañ nekk ci dëkk bi te defaroo dëkk bi waxuñu kooku nekk ci dëkk bi boole ko defar dëkk bi la ñu wax. merci beaucoup DJ Momo aussi Olof Ndiaye nee na ku tax ngay tax te musul taxaw ni maa tax ngay tax bu gëree dëgg ne ko yaa tax may tax yow mi nga xamante ne yaa yombalal invitation bi tey ba ñu mën a dalal Maguette expert du carreau jaajëfal naa leen bu baax a baax merci beaucoup tous les téléspectateurs du KM Info jaa ngeen jëf ma joxaa leen dig daje ci beneen numéro jàmbaar yi ak beneen jàmbaar ciao. ayca ba tey ba léegi ñu ngi taxaw ak kenn ci ay collègue Maguette expert du carreau Abdou Aziz Sarr Sarr frère Abdou Aziz maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay soxna si. ñu ngi lay ziar. ñu ngi jëloo ziar di ziar équipe bi nga àndal ñëpp rafetlu seen teewaay ci chantier bi ak Maguette bi ngeen seet si woon waaw. tey jii nii ñu gis nga nekk ak Maguette suba ak léegi ci liggéey bi nga ànd ak moom sa digganteeg moom nu mu demee. waaw wax dëgg yàlla xam nga ay nit bu ñu bokkee luñ bëgg te mënuñu ko séddoo rek pour ñu mën a ànd day yomb ndax liggéey bi bëgg nañ ko te am nañ ci yéene te aussi ñu ngi koy jàngalaale xale te loo xam ne ñu ñoo ko bëggal suñu bopp la ñu nekk ci nag di ci ànd di ci tamit satisfaire clients yi ba seen i dëkkuwaay mën a méngoo ak jamono waaw. bi nga ñëwee ci chantier bi nan nga ko gisee. waaw wax dëgg yàlla moom macha allah parce que liggéey bi jaar na yoon mucc na ayib parce que bi ma ñëwee moom dama kontaan vraiment parce que chaque jour xam naa ko yow yaay sama patron parce que yaa ma dàqa liggéey te moom day bañ. day bañ tey jii nii yaa ngi moom ngeen bokk métier bi muy soxla say xalaat ak say idée tey bu la laajtee ne la tey damay defar fii lii nan laa ko war a defee nan nga koy wax. waaw parce que liñ naan bu xel doon doy kenn ko sa xel moo ko doy te boo doyloo sa xel say njumte mooy ëpp say jubal moo tax su ma laajee rek dama koy wax moom ba pare moom mu wax ma lim xalaat suñ boolee ñaar yi dañu am liñ bëggoon te bu ko defee nag loolu bu ñu ko boolee bu ñu ko exploité dañu am lu rëy moo tax. day waral des fois foo ko gis da nga may gis wala moom foo ma gis man da nga ko fay gis. est-ce que mës na defar loo xamante ne nga ñëw ne ko acam. non wax dëgg yàlla gisaguma ko mais non parce que man tey jii nii nekkul caméra yi moo tax ma koy waxal loo xam ne mooy loolu ndax su defoon loo xam ne ànduma ci su ma ñëwee dama ko lii ànduma ci waaw. yéen ñaar da ngeen a former association wala da ngeen a former benn entreprise yéen ñaar a ko bokk nu mu demee noonu. waaw parce que wax dëgg xam nga liggéey dafa toll foo xam ni kenn du ko mën def dafa yor équipe dama yor équipe des fois bu ñu amee liggéey ñu jaaxal liggéey bu mag bu ko nit nanguwul jël bu ñu boolentee rek dañ koy liggéey dañ ciy génn te def nañ ko ay bâtiment yoo xam ne fu ñu taxawal matériel ba expo ba commencé te ñaan lii entreprise de man la waa d'accord ñaari entreprise ñoo booloo nekk benn di def lu rëy rëy. merci beaucoup Abdou Aziz Sarr frère.